voilà asalaamaaleykum yéen suñu mbokk internet yéen ñi nga xamante ne ni da nga ñuy suivre saa su nekk di leen ñaan nag ne leen suñu xalaat rek la ñuy waxee ba boobaa bëgg nañu saa su nekk ngeen di abonné waaye teewul it ngeen di envoyer message su fekkee ne gis ngeen ñu def ci erreur bu ndaw na ngeen ñu envoyer message wax ñu ko bañuñu ko ndax ay doomu aadama rek lañ mu bëgg a joxe sama xalaat ci gouvernement bu bees bii nga xamante ne nii moom la président Macky Sall teg di wax ne man mbetteel laa ci am lu tax mbetteel maanaam fi ñu amee woon yaakaar ci côté yi nga xamante ne nii ministre yi nga xam ne sénégalais yi ñoo leen détesté sénégalais yi ñoo leen critiqué maanaam ministre yooyu dañ leen fa bàyyi maintenir leen ministre yi nga xamante ne nii dañu am ci ñoom yaakaar ne xëy na ñii kat doxaluñu à 100% mais ñu ngi doxal ñu génne leen fa nag ba pare tegaat fa ñoo xamante ne nii amuñu personnalité dégguñu personnalité gisuñu personnalité teg ci tamit am na ci ay ministères yoo xam ne nii dañ ko daggate comme kuy daggate jën yow ministre bi nga xamante ne ni moo jënd gerte gi bokkut ak ministre bi saaf gerte gi bokkut ak ministre bi koy def ci mbuus mi bokkut ak ministre bu koy jaay xool leen rek ndax loolu dëgg la am instant yi nii ñu ngi fooyee nag li nga xam ne moom mooy xaalis réew mi ci sama xalaatu bopp parce que ñun dañoo amoon yaakaar ne dañuy wàññi ministre yi ñu ñëw yokkaat ci juróom ci kaw fanweer ak ñett yi ba pare nag jox ñu ay ministres yoo xamante ne ni ñun xamee wuñ leen benn valeur bu dul saaga xasante teg lu ñaaw ci deru nit ñi loolu rek lañ leen xamal kon mu mel ni kii di président Macky Sall wax nañu fi mu bëgg a dem te ibbuwul gémmiñam ndax wan nañu ne maanaam tey soxlawul ay liggéeykat ay saagakat la soxla dama foog ne maanaam li mafia kàcc di wax ne lu naqari Macky Sall neex nañu moom le contraire la jël lu naqari sénégalais rek moom neex na ko parce que tey ñii nga xam ne ñii xàmmeewuñu leen bu dul saaga wax lu leen neex toog ci télé yi def ay débat yàq deru nit wax sos ci kawam tey ñooñu la jël def leen ay ministre waaye nag ñun sénégalais yi nag ñoo war a xëpp suñu bët ñu xool bi ci des mooy Abdoulaye Wade tolloon na fi temps nag bi mu ne affaire de 3e mandat ñëpp dañoo jóg amul mag amul ndaw amul góor amul jigéen maanaam groupement yeeg ñëpp a jóg léegi nag waa ji waxagu ko waaye acte yi muy posé moo lay wan ne loolu la bëgg te damay wax ne nañu bàyyi di wax naan conseil constitutionnel bi ñun sénégalais ñoo leen fa teguñu leen fa président bi moo leen fa teg ndax mooy seet ki ka neex mu génnee ko fa ki ka neex mu dugal ko fa te képp kum fa dugal mbokk yi olof daf ne ku la abal bëtam fu ko neex ngay xool mbaa mu nangu ko ministre de la justice président bi moo ko fa teg tey dégg ngeen ko moo tax li tax ñu bàyyiwaat ko fa ndax lu tax jamono bi ñuy jàpp Abdou Mbacké dégg ngeen kàddu bi mu wax ministre de l'intérieur président moo ko fa teg te sale boulot bi mu doon joué neex na président bi moo tax ñu bàyyi ko fa léegi nag ministre des sports bi nga xamante ne nii nag tey kenn du ne moom moo tax waaye nag gaafam baax na moo tax ci jamonoom lañ jëlee coupe du monde si jamonoom lañ jëlee coupe d'Afrique si jamonoom lañu demee encore coupe du monde bay amaat yaakaar ñu génnee ko fa bañ ko fa génnee premier jour bi ñu falee waaju bees gii nga xam ne saagakat la lendemain bi nga xam ne kii gaafam baaxut ci leen dóor Casa Sport bi nga xamante ne ni parcours bu baax la wane woon
Casa Sport parcours bu baax la wane woon aller yi dafa dóor mais après remaniement dañ koo dóor mu toog signal fort baa ngi noonu nag kii amul wërsëg dajewul ak wërsëg gisul wërsëg gisu ko. may wax benn affaire nag di wax ne sénégalais yi jamono buñ toll nii dañoo weesu ci kuy ñëw dinañu fii ma bëgg ngeen di xool ñun ñëpp gis nañ Sénégal di doxee tey kenn ku nekk am nga ci part de responsabilité comme li ñuy wax naan amuñu doole buñ ko dindee waaye am nañu suñu làmmiñ ñuy wax kenn ku nekk na yeeg ñi mu dendal kenn ku nekk na yee ñi mu dendal na am temps toog expliquer ak ñi mu dendal ñu xam li nga xamante ne ni mooy daw ci suuf. gis nga jàpp ay nit man li ma doon gën a xaar ñu changer ministre de la justice changer ministre de l'intérieur. Pourquoi? Parce que justice bi doxut ñu ngi jàpp ay doomu aadama yoo xamante ne ni amul lenn luñ la mën a wax ne lii la ñu def ñu jël leen def leen mandat de dépôt fàtte leen. Pourquoi? Parce que ay dérangé politique lañ ay dérangé politique lañ maanaam ñoo xamante ne ni dañuy déranger politiciens yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk côté au pouvoir. mais nag dinaa leen wax ne leen gis nga yàlla bu nammee ba tracé yow nga faxas yàlla tracé waat nga faxas balaa muy tracé waat dalay faxas yow ba pare soog a tracé. di wax ne sénégalais yi nag fii laay xamee ndax sénégalais yi lañ doon xeex ca Abdoulaye Wade gëm nañ ko wala gëmuñu ko. 3e mandat dañ ko fiy tere ak nuñ ko mënta bañee dañ ko fiy tere injustice dañ ko fiy tere parce que ñu ngi gis ñu ngi koy doxal ci ay nit ñëpp sénégalais yëpp toog ne tekk di seetaan. Cheikh Omar Diagne est-ce que Sénégal war nañoo seetaan ñu téye ko def ko mandat de dépôt ñëpp toog ne tekk nekk ci lan actualité politique. Abdou Karim Gueye Xurum Xaq est-ce que ñun war nañoo seetaan ñu jàpp ko ci injustice Sénégal yëpp toog ne tekk ñu koy seetaan. mbokk yi ñun ñëpp kenn ku ci nekk na jàpp ne benn tànkam bi mi ngi ci biir kaso benn tànkam bi mi ngi ci biti. parce que ñële nga xam ne nii dañ leen jàpp te defuñ dara gënuñu leen demin gënuñu leen am sécurité déedéet. fii nag Sénégal ku bëgg sécurité der saaga di wax lu bon di ko fësal waaye jëmale ko ci ñoo xamante ne ni dañoo bëgg laaj réew mi pour nekk président wala laaj réew mi pour bokk ci gouvernement. waaye fii ku fiy doxal dëgg di wax dëgg na nga xam ne sa benn tànk ngi ci biir kaso sa benn tànk mi ngi ci biti. dëgg nag yàllaa ko moom ndax nee na kulul xaq walaw kaana muraan. dama ne gouvernement bi gouvernement de bataille la kon nag population bi ñun ñëpp nañu xam loolu te kenn ku nekk nga pare ko te xam ne ñii dañoo fas yéene jàkkaarloog sénégalais yi kon sénégalais yi nañu pare jàkkaarloog ñii. jàkkaarloo bi nag ay stratégie lay doon nekkul di tëb nii rek ay manifestation ay kii déedéet nañu toog ñu waxtaan ñu jox suñ rakk yi ñu xelal suñ rakk yi ku amul woon carte identité nga dem nga wuti carte identité ku amoon carte d'identité te inscrire ci liste électorale yi ñu fexe def tout nga inscrire ba pare nag ñu leen di sensibiliser suba ak ngoon guddeeg bëccëg. nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci ne Sénégal ku la munti corrompre bés dina jot dina la fi bàyyi dem kon nañu am dignité ñun journalistes yi nañu am dignité ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy woote ne ci presse lañ bokk nañu am dignité bañ a jaay seen ngor. fi mu toll nii mën nañu wax ne bu Sénégal li muy rëy bu fekkee 2 fukki télé moo fi nekk askan wi 2 télé lañ fi am bu dee sax am nañ 2 waaye benn bi moom wóor na li si des yëpp xam nañ fu mu féete. journalistes yi ana seen maanaam éthique bi ngeen di woote ak déontologie ana ñu. Sénégal nag xam naa ne day gën a metti
parce que lépp seer na te gëm naa ne dara du wàññeeku xanaa gën a yokk waaye bu soobee yàlla ak yonent bi képp koo xamante ne nii yaa ngi dégg sama kàddu gi na nga xam ne 3e mandat dañ ko fiy tere fii Sénégal dañ ko fiy tere te bu soobee yàlla du fi am. benn mbir nag laay bëgg a wax opposition bi bu leen ñu rey ci ay coalition gis nga na kenn ku nekk génn demal boppam dajale lu mu am su ko yàlla mayee mu matal pour jël réew mu jël ko parce que seen mbooloo mooy doole bi ngeen doon wax man gëmatuma ko man ndax xoole ngeen ba perte assemblée bi xaw ma ci ay doomu aadama yoo xamante ne nii dem nañ ba ci biir ñu wor ñu dem ba ci biir yéen juróom-benn fukki député ngeen maanaam juróom-ñetti fukki député ngeen am matalagu leen sax juróom-ñetti fukk ak ñett ñu dem ba ci biir xaajoo am kii naan coalition bi ñaar fukk la am kii naan coalition bi ñaar fukk la am ak juróom fukk la am coalition bi lii la am teewoon ba ngeen ko boolee yëpp dem noonu ngeen waroon boolooyee fexe nangu li nga xam ne moo di assemblée foofu la ñu njëkk a amee ñun déception léegi nag jaratul sax ngeen di gëmloo sénégalais yi naan bu opposition bi dañuy coaliser pour dem ngir génnee fi ki fi ne déedéet na kenn ku nekk dem ak li mu am na kenn ku ne dem ak li mu am su boobaa kenn ku nekk fa nga far nga jéem a liggéeyal sa parti ñu xool su fekkee ne moom am na capacité pour jël réew mi mu jël waaye kantaa naan ay coalition du dëgg sénégalais bi maanaam moom sénégalais bi dëgguwul ba foofu gis nañ fi ñu fi bokk nekk coalition dem ba ci biir jaay seen ngor ngir lan ay poste conseil xawma ministre conseiller am ñu jaay seen ngor ngir lan parce que dig nañ la ci gato bi yow ba ngay dem da nga ne opposant nga lu ne nga taxaw fii nga yàq ko président bi yàq ko fii parti au pouvoir nga dem nga gagné benn député nga jaay sa ngor mooy loolooy waral nag bu kenn wóolooti kenn nag kenn ku nekk dem ak li nga am muy Pastef muy PRP di Déthié Fall muy PDS ak PS ak ñëpp nag kenn ku nekk dem ak li nga am fii benn coalition laa gëm ne buñ ko waxoon def ko damay gëm ne war du fa am muy Pastef ak PUR Pastef de Ousmane Sonko ak PUR de Serigne Moustapha Sy loolu buñ ko waxoon gëm naa ne war du fa am mais bu weesoo ñaar ñii fépp lépp lu ñu munti dugal war day am nañ bàyyi nag di manipuler sénégalais yi te it nañ ñu bàyyi ndax tànn ku ñu neex suñu droit la mais kantaa naan kii du bokk ak kële du bokk kii dañ koy éliminer kële dañ koy éliminer loolu jeex na bañ koy def Karim Wade boobu sénégalais yeewuñu woon ba niñ ko defee Khalifa Sall yeewuñu waaye jamono ji yeewu nañ duñ fi seetaan kenn muy faagaagal fii ay prisonniers politiques duñ ko seetaanee kenn sénégalais yi nag comme ni ma ko waxee rek ci jamono bii laay xam ndax lañ doon xeex ca Ablaye Wade ndax dëgg la ci ñoom jamono bii laay xam ndax sénégalais lañ doon xeex ca Ablaye Wade ndax dëgg la ci ñoom maa ngi jégalu ci kàddu yi xaw a naqari nag li ci jub ngeen xam ne yàlla suñu borom la su dëng te lu ci mënti wax mu dëng rek ngeen xam ne jubluwuma ci woon loolu waaye jublu woon pour wax sama xalaat rek laa si jublu woon asalaamaaleykum wa rahmatullah